ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag. juróom fukki at ak ñett la daal di dund ci kaw suuf ci zahir moom Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi moom Serigne Touba année 1907 la gane àdduna ci Thiéyène Jolofa ba 1960 moom Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi borom dëkk bii di Daaru Rahman alxemes fukki fan ak juróom ci weeru rajab yamook 17 février atum 2022 ji ñu nekk ci lañ ko daal di fàttaliku ci dëkkam bi di Daaru Rahman ci teewaayu ab xalifaam di Serigne Modou Habib Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootuk Serigne Abdou borom dër bi waaye di ñaanal magam ju baax ja nga xam ne moom la wuutu ci bile liggéey di Serigne Cheikh Daaru Rahman te moom it de diirub mu nekk ci xilaafa gi taxaw na fi taxawaay bu am solo ci kër Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi ginnaaw bi suñu borom ñëwee akub dogalam Serigne Modou Habib Mbacke daal di ko fay wuutu moom it de taxawaay bu am solo la jëmm ji daal di amal mu daal di woote nag bis bi nga xam ne magam ju baax ca daan na ko woote muy fàttaliku Serigne Modou Abdoulahi Mbacke borom dër bi moom Serigne Touba daal di nañu koy amal ci Daaru Rahman bi la woote kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba ak mboolem taalibe yi ak mboolem soppe yi ak wóllëre yi daal di nañu koy wuy si ci dëkk bi di Daaru Rahman. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi Serigne Fallou moom moo fa fare mbokk yi ñi ngi fii nga xam ne moom moo di ci Daaru Rahman di dëkkub Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi moom Sëñ Touba fii ñu nekk nag di këram gi nga xam ne moo nekk ci Daaru Rahman xam ngeen ne nag tey jii yamook 17 février atum 2022 ji ñu nekk yamook fukki fan ak juróom ci weeru rajab yamook bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi moom Sëñ Touba ginnaaw bi nga xam ne nag jógee na fi ci Zahir ki ko fi wuutu di Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman moom it macha allah wuutu ko ci liggéey bi taawu ko macha allah lépp loo xam ne rek Serigne Abdou borom dër bi bàyyi woon na ko fi mu sàmm ko suuxat ko ba année ñaari at yi jàll ci ginnaaw la daal di wuy ji boromam moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman toogoo woon toogaay bu mat sëkk fii ci Daaru Rahman wuuf njaboot gi wuuf taalibe yi macha allah nekkoon koo xam ne taxawaayam ñëpp ràññee woon nañu ko waaye ginnaaw bi nga xam ne nag suñu borom ñëw na akub dogalam ki ko fi wuutu tey di Serigne Modou Habib Mbacke mu Serigne Modou Abdoulahi Mbacke borom dër bi moom Sëñ Touba di jëmm joo xam ne macha allah damay seede ne mbaax gu nit mën a am wala woyof gu nit mën a am ba jàkkaarloog Serigne Modou Habib day xeeb la mu yor ci mbaax gi ci woyof gi ci teggi ni bëgg doomu aadama waaye bëgg Serigne Touba Cheikh Ahmadul Xadim Rasul loolu yi ak jikko yu kawe jikkoy makaarima axlaax dëgg la ñu daal di nemmeeku ci jëmm ji nga xam ne tey moom la fi yàlla teg di Serigne Modou Habib yaakaar naa ne kon tey fii ci Daaru Rahman kilifa yi fàllu ñoom ñëpp macha allah ñi ngi ñëw di ziar si ak ndokkeel si ak saafonte ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Habib Mbacke léegi nii rek ñoo ngi gis ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Mbar mu Serigne Modou Aminta Fall nekk jëwrinu Serigne Fallou Fall mi nga xam ne moo nekk jëwrinu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nekk jëwrinu Serigne Amdi Modou Mbenn Fall mi nga xam ne moo fi toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina xam ngeen ne nag fii nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool ci lu yàggatul dara la Serigne bi war a génn incha allah ngir saafonte ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi ak taalibe yi gis ngeen macha allah comité d'organisation bi defar nañ ko ba mu jekk barrières yi macha allah ñi ngi xaarandi sëriñ bi mel na ni soreetul ngir mu génn également ñi ngi nemmeeku waa sapeur pompier ñoom tamit macha allah su ko defee xam naa ne kon installation bi gis nga ko noppi na
ñi ngi xaarandi rek jëmm ju tedd ji di Serigne Modou Habib xam naa ne kon rek dañ leen di bàyyi ak ay quelques images ngeen seetaan ko ak ziaru ku tedd ki di Serigne Modou Habib Mbacké xam naa ne ni ñuy waxee ak yéen soreetul dara ngir mu yegg si sëñ bi mi ngi ñëw ci bërëb bi xam naa ne sëriñ bi mu ngi ñëw ci bërëb bi ngir yegg si sëriñ baa ngi ñëw ci bërëb bi xam naa ne ngir yegg si fi nga xam ne moom moo di ci fiñ ko war a amalee ziar bi kon donc sëriñ Modou Habib Mbacké mi ngi noonu mu sëriñ Modou Abdoulahi Mbacké borom dër bi moom sëñ Touba xam naa sama réalisateur nga daal di may àndal ak mi ngi noonu daal di takk masque bi ku respecté li nga xam ne mooy mesure barrière yi la donc mi ngi noonu jàmbaar jaa ngi noonu di Serigne Modou Habib Mbacké mu Serigne Modou Abdoulahi Mbacké borom dër bi moom sëñ Touba donc mi ngi noonu sëñ baa ngi noonu Serigne baa ngi noonu Serigne baa ngi noonu daal dinay toog sëñ Modou Habib a ngi noonu macha allah ndeysaan mu Serigne Modou Abdoulahi Mbacké borom dër bi moom sëñ Touba xam naa ne sama réalisateur nga demal ma ci angle bi rek su ko defee mën a am image su sëriñ bi mi ngi noonu Serigne Modou Habib mu Serigne Modou Abdoulahi Mbacké borom dër bi moom sëñ Touba mi ngi noonu macha allah.
ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo na